dikkati na yàgg naa leen wax coow la ca pëndum teen ba gaaña amul ba galanket ko di naan man en tout cas machine ba moom ma ngay ruq jëm ca présidentielle ba nag mbir yi jaxasoo Sénégal daal di lëj ne wëñ kenn mënu koo lijjanti fi mu ne laas yéene kaay naan man en tout cas jaxasoo na fi mu ne nag sept sages yi ñoom la askan wi di déglu yaa war a wax bu mu la tax a wax bii yoon sages yi ñoom ñoo war a wax ñoom la ñuy déglu professeur Babacar Gueye ci Vox Populi naan lii de mooy seen rôle waaye wàññey parrainage ma ne la taxul ñu respecté conseil constitutionnel laas naan kon ma ñëw Khalifa Babacar Sall moom ma nga naan dàqi présidentielle buñ ko déggti l'évidence yéene kaay mel ni ku naan kon ko wax waxu dàqi présidentielle fii en tout cas Bougane Gueye Dany ma nga naan keccet ma ca lépp loo xam ni xel wala xalaatu dàqu présidentielle la acam bëgguma critique yéene kaay naan kon bokk na ci ñi nga xam ne dañoo bëgg recalé yi nag ñu delloo leen seeni ak yelleef waaye lépp lu jëm ci dàqi présidentielle Bougane Gueye Dany nee na bokkuma tribune yéene kaay naan kon élection présidentielle février 2024 bi Bougane na nga naan ci benn ayu bés rek ñu jàkkaarloog fichier bu baax bi doom neex ndayam wala dees na xoolaat bu baax a baax contrôle parrainage lu fa jaar faay yi fan la ñu naxee gaay yi erreur yi fan lañ ko defee waaye nag ak fichier bi baax bi laa wax njiital gëm sa bopp naan ma ne la waxuñu waxu ay report waxuñu waxi dàqi élection fi mu toll nii ñeen fukki fan ak juróom moo des ci élection présidentielle ngir mu am fii ak campagne gi di door mënees naa jébbale fichier bu baax bi ñu daal di koy saytoog informaticien yu mucc ay ñu wan nu faay yi fan la ñu contrôlé waat parrainage yi gaay yi jàll ndax loo ci mën ci dégg parrainage bi fi mu ne mooy jafe-jafe yi waaye tam ci kaw baasug loolu Bougane naan gaay yi bu nu bañ Ousmane Sonko bokk ci élection yi ndax xeex gi ci boppam bokk na ci Ousmane Sonko bokk ci élection yi moom Babacar Fall bu gradek ci Vox Populi di xamle ni daaf ci boppam buy toog di xamle ni données yi nekk ci fichier yi kenn mettre ko à jour maanaam am nañu ca war nekk te nekkuñ ca am nañu ca warul nekk te nekk ca loolee Babacar naan problème dëgg-dëgg la maître Amadou Ali kat naan élection présidentielle yéen a nekk di wax rek këyiti tëgg na ko matal na ko bu yàgg yéen nag yéen a nekk fii ñu jàppalee ni marionnette di leen jaarloo waaye gars yi lañ bëgg def nañ ko ci réew mi professeur Babacar Gueye constitutionnaliste ci yéen kaay bi ne coow li mooy conseil constitutionnel gëddëm waru koo may sax mu taxaw fii di wàññi parrainage critique yéen kaay naan kon Bougane nga naan ànduma ci dàq élection le mandat yéen kaay naan kon déjà yéen seen lettre boobee ngeen bind ñeent fukk ak ñeent candidat jébal ko président Macky Sall te turuk Ousmane Sonko ñu ruy ko ca moom Ousmane Sonko nee na keccet ko ca waxul bindul ñaanul président Macky Sall 24 heures yéen kaay naan man moom Ousmane Sonko day ma ngay xam le ni fii mbir yi tollu moom président Macky Sall mënatul lenn ci élection yi conseil constitutionnel kay mooy wax mooy jëf le point actu naan kon opposition baa ngay tasaaroo ndax collectif bi nga xam ne recalé yi diggante Mimi Touré ak Bougane Gueye Dany taxawal nañ ko te Ousmane Sonko ne bokkul ci mbir moomee le point actu daal di ne moom représentant Ousmane Sonko lan la doon def ci collectif yi ñu recalé yi source a naan kon maa mën maa ëpp doole maa cay ñëw yéen kaay bi naan man coow li mooy Pastef yëgoon na mbir mi directeur bu école bu parti bu Pastef ci boppam teew na ca réunion ba nga xam ne moom collectif bi nee woon na day bind ab bataaxal moom président Macky Sall source a naan gannaaw ba ñu ko woowee moom Moustapha Sarré ci boppam daal dinay dëggal loolee xam le it daal dinay xaatim ca bés boobee waaye coow li mooy Moustapha ci boppam dafa xam le ni ba muy bokk amul woon temps ngir daal di yëgal Ousmane Sonko te lettre boobee daanaka moom ñëpp ko yëgandoo tribune yéene kaay naan kon présidentielle yi na mu taxee suuf moo bari diggante Amsatou Sow Sidibé mi nga xam ne déposé na ab recours di laaj jurisprudence Insa Sankhare Fatou Thiam mi xamal Badio Camara naan kon soo bàyyee Karim Meïssa Wade mu bokk ci élection présidentielle yi war ngaa mën a bàyyi Bougane Gueye Dany ak ñeneen ñi nga xam ne daal dinañuy wax nga saytuwaat parrainage bi turbine naan ko déet moom Karim Meïssa Wade kay France daal dina koy soowee fayal laaxu Karim ma nga xam ne ña nga doon wax ñaari nationalité la am niki démb France daal dina koy setal wecc Karim Meïssa Wade joxoñ Thierno Alassane Sall naan koon ka la yónni xam naa ko te Amadou Ba la tudd Karim naan lii bettuma ci Amadou Ba ndax ku baa moo ci mën fuuf ndax Amadou mësta def ci kaw xanaa yónnee ñu koy defal rek Le Quotidien naan kon Karim dëgg la ñàkk nga sa nationalité française Gabriel Attal niki démb daal di koy dëggal waaye coow li mooy décembre ba tey conseil constitutionnel jot na sa déclaration sur l'honneur direct news daal ni laaj ba ngeen war a samp kay mooy Karim Meïssa Wade démboo njaay la ñàkk nationalité française am 2019 ak tey Karim di ñu nax keroog ba muy déposer conseil constitutionnel lan la wane ni ñàkk na nationalité française am boobee mooy wax kon 2019 bu ñu jébbaloon suñu réew mi Karim Meïssa Wade ab français moo ñuy jiite Dakar Times naan loo ci mënti dégg Thierno Alassane Sall dafa luqi góom bi te 2018 yàggul Karim Meïssa Wade ci kanamu sénégalais yi la toog na ñàkk na nationalité française am te démb réewum France xamal ñu ne démb la ko ñàkk l'observateur naan kon daanaka ñaari Karim moo am de te tuuti kon mbir yi jàll laaj wa samp moom moo di déclaration sur l'honneur bu Karim Meïssa Wade boobee ban valeur la am ndax nag dees na jébbal suñu réew koo xam ne dafa boole sénégalais yépp daal di naxee mbaay teg ci di leen mbalee Walf Quotidien naan kon en tout cas Karim daal ñëpp la nax te mu niru si la mu wax moom moo di conseil constitutionnel nekkul ci logique gu vérification bi kon la Karim wax la mën a gëm le Témoin yéene kaay naan kon moo taxit diggante Thierno Alassane Sall Karim Meïssa Wade ak Amadou Ba ñang ca teesante wu rëy bés bi la journée ma présidentielle yi day xët yaa ngi dalantee fu ne Thierno Alassane Sall moom fa mu nga koon bàyyiwul ma nga naan lii Karim Meïssa Wade naxee sénégalais yi war naa tax rek ñu daal di koy écarté ci présidentielle bi booba moom Amadou Ba it ma nga téye ci ñeenti argument yu dëgër ngir fas yéene nag rëppatal ña nga xam ne ay candidat Ousmane Sonko lañu Walf Quotidien naan coow li moom moo di Amadou Ba ci boppam moo fasul yéene bëri ak kenn koo xam ne jege ñaale Ousmane Sonko nga Amadou ci digg géew gi moom bokk na su meeku na diwoo débat débam taxaw na nag kama neex laay songool bëre Bougane Gueye Dany ci tribune yéene kaay mel ni ku naan kon du fi amee waxtu woon yu tëggee présidentielle bi day am mane la report du am waaye fichier bu baax bi génnee leen ko ñu saytuwaat parrainage bi ndax tànd ka ngay bëreel day yomb ndax loolee day mel ni dangaa teggil askan wi seenuk sañ-sañ xool ka ñu bëgg ñu daal
di koy fal Le Soleil yéen kaay mooy bëgg-bëgg président Macky Sall mooy tali yi ñoom lu toll ci fukk ak juróom benn ci projet juróom-ñaari téeméeri milliards ñu fas yéene ko def ci tali yi ci diwaanu Ndakaaru laas naan man booba teesante ci wàllu kan bi jeexagul moom directeur général bu New World TV daal dinay dëggal RTS daal di koy xamle lépp lu jëm ci kan bi moom RTS moo ko war a organiser waaye tam lépp lu jëm ci fan zone yi ak yeneen yoo xam ne soxal na kan bi moom RTS moo am droit organiser ko ci boobu le communiqué ñu xamal RTS ne ko yaa am sañ-sañ jox ku la neex mu organiser fan zone bi keneen ku ko def des na rëq ca ndigg Tribune Sport naan man yàggul yeexul moom Alimane tontu na leen ma nga naan leen lan moo tax ngeen gaaw a tontu te xaaru leen yoon def liggéeyam lan moo tax ngeen jël intérêt RTS jiital fàtte askan wi nga xam ne bëgg nañoo seetaanandoo match ci riirandoo ku mu neex teg sa télé ci sa mbedd woo say mbokk ñu génn seetaanandoo ko alee nga naan leen respecté leen askanuk Sénégal respecté leen supporters yu équipe nationale bu Sénégal te naan leen yéen New World jébbal leen ab communiqué boo xam ne ca kaaf la bàyyeekoo di xamal RTS naan kon moom dong moo am droit dajale sénégalais yi ci mbedd ñuy seetaan match ndax nag ñu ne la yaay teg ñaar fukk ak juróom-ñeent ci juróom fukki match ak juróom yoo xam ne mooy daw ci kan bi joxul RTS sañ ngir mu tënk sénégalais yi ci fu ñuy seetaanee match bi Tribune Sport naan man ni ki tey jii ci ngoon moom Alimane dina jënoog taskatu xibaar yi coowal kan di nag tàmbali te fasul yéen a jeex fii ak kan bi di jeex ak lu mën a am mbokk yi ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm